xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar ñëw ci diggante ki nga xam ne nag moom moo di Aminata Touré waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba jëloon ñaareelu place ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn kii di madame Aminata Touré nag yëkkati na ay kaddu jëmee ko ci moom jàpp na ne nag li nga xam ne xew na fii diggante 2021 ba 2023 nag loxoom génn ci moom Amadou Ba waral nag bu ñu yegsee ci li nga xam ne nag moom moo di élection 17 novembre yi nag bu ko defee li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi danañu daal di yóbbu ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba retraite mu daal di dem noppalu ji ndax li nga xam ne xew na fii ci jamono bi nga xam ne Macky Sall mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di nguur gi moom Amadou Ba loxoom génn ci benn yoon waral nag ki nga xam ne moom moo di njiitu coalition bi nga xam ne nag moom moo di jàmm ak njariñ daal di tontu di wax ne nag ki nga xam ne moom moo di madame Aminata Touré nekkul nit koo xam ne nag ku am ngor la ci li nga xam ne nag moom moo di wàllum politique waral nag ki nga xam ne itam moom moo di Aminata Touré bokkoon ci li nga xam ne nag moom moo di élection yi nga xam ne moom la ñu daal di génn moom nag di xam ne bu ñu yegsee ci li nga xam ne moom moo di 17 novembre danañu xam ne kii nga xam ne moom moo di Amadou Ba nekkoon itam deuxième place ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn nekkul benn yoon li nga xam ne moom moo di danger ci nguur gi nga xam ne nag moo fi daal di nekk ndax la ko waral nag du leen lu dul jàpp na ne diggante li nga xam ne nag moom moo di 2021 moom mi nga xam ne moom mujjee nekk ci nguuru Macky Sall premier ministre jàpp na ne lépp loo xam ne nag xew na fi ànd na ko ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mu woon di Macky Sall kon nag bu ñu yegsee ci le 17 novembre sénégalais yi danañu daal di jëlub dogal yóbbu retraite ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba di njiital coalition bi di jàmm ak njariñ waaye itam nekk seen tête de liste